xel bi ndax mel na mu war a mel ndax ma ngay joxe la mu war a joxe bu ñëwee ci bu njëkk bi te mooy ki koy wax orateur bi ki nga xam mooy def discours bi danañ ci seetlu baree bari bokk na ci li ñu ciy seetlu mooy li ñuy wax spécialisation dafa amatul wax dafa am spécialité ku nekk da nga am domaine boo xam ni ci nga gën a mane fi ne tey bu fekkoon da ngaa dem ci ñu yor gouvernement nguurug àdduna boo bëggoon ñu waxal la ci mbirum santé dañuy woo koo xam ne ni xam ne wàllu wér-gu-yaram moo cay wax bu ñu wax ci mbirum yoon ka xam mbirum yoon moo cay wax bu ñu wax ci mbirum leneen ak leneen kon lu ñuy wax nekk dañuy xool ka nga xam ne nii màcc na jëm ci fànn booba mu cay wax bu dee kàddu diine gi nag da ngay gis kenn nitu diine koo xam moom mooy wax ci lépp barab yi li muy wuute problème yi waxtaan lu mu wuute tomb yi ñuy waxtaan lu mu wuute kenn kii moo koy wax kon nag jot nañu xool ñi ngi ci ay circonstances yu mel nangam conditions yi sàngam ci lañ toll buñ ci tolloo kan moo war a mel méngoo wax ja foofu ndax suñu daan ñëwoon na ci léegi contexte bi ngay waxee dafa am rôle bu am solo bu mu joué ci biir discours bi ak lañ koy dégg kon contexte boo gis am na discours boppam bu ñu fa war a jàllale su fekkee dañoo wax ñu ne dañuy tontu kan moo war a tontu bu ñëpp a mën a tontu moo gën a jafee attaque kon kii tontu kan moo war a tontu bu ñu waxee kan moo war a tontu dañuy joxe ndigal kan moo war a joxe ndigal nit war naa mën a tontu waaye warut a mën naa tontu te bañ a mën a joxe ndigal su fekkente ne li ñuy ñaawlu la kan moo war a dem ñaawlu ak fan la koy ñaawlu yooyu defe naa ne war nañ cee xalaat yooyu ay dañ cee war a spécialisé wu ñu waajal ci ñoo xam ne nii lu mel noonu bu amee ñoom dañ koy mën a jàllale kenn niñ ko bëgg gis nañ ne tam ñu baree bari ci ñu koy jàllale waajtaay bu ñu leen war a waajal dafay des xam ngeen ne wàllum discours lu ñuy dañ koy jàngale formé la ci tàggat la ci nga mën ko di ko def dañ lay jàngal ni nga koy bindee jàngal la ni nga koy waxe waaye ñun dañuy gis ne suñu orateur yu baree bari waajtaay woowu day manqué ci ñoom psychologiquement duñu waajal seen bopp maanaam nit bala ngaa def discours da nga koy waajal ci sam xel mi nga koy njëkk a tëgg waajal sa xol sa xel ba dëgër am confiance sa bopp nga xam li ngay wax da nga ko mën a wax te doo ci dengi yenn yu baree bari du la ci dal loolu waajtaay la boo xam ne nii diir bu yàgg lay jël moo tax léeg-léegi fii da ngay gis ku la bëgg a def loo wax ci yoo xam ne nii rek jekk ne la waxal wala jox lay wax joo xam ne ko war a wax suba wala yu mel noonu boo ko defee ñaare waajtaay bi nga war a waajal psychologiquement mooy des moo tax boo ñëwee daf ciy feeñ kon nga waajal ko psychologiquement daf ciy am fi mu nekk ne léegi buñu naan da ngay def leçon di ko jàngale ñun dañu naan leçon boo koy jàngale bëggoon nañ balaa ngaa dem ci classe bi di ko jàngale jow dong nga tëju ci néeg di ko wax def ni ngay déplacé woon ni ngay waxee ni ngay yëkkati seeloo ni ngay def nga di ko tàggat ci sa bopp psychologiquement ba tàmm ko ba am kóolute sa bopp ngir mën koo jàllale waajtaay woowu day manqué ci ñu baree bari waajtaay wi ci wàllu xam li ngay wax loolu day manqué ci ñu baree bari ci ñuy def orateur yi diine ji ñu waxtaan sax léeg-léegi ni ñu koy war a xamee duñ ko xamee noonu waajtaay wi ci sa wàllu yaram sa melokaanu yaram ndax it xam ngeen ne yaram maanaam sa personnalité nit dafay jeexital ci la muy wax ak nañ koy dégloo da ngay solo da ngay fi yi ngay gis ne fa am ñoo xam loolu dong mooy seen métier ñoom ay spécialistes ñoo xam li ñuy jàngal nit ki mooy day nekk orateur boo xam da nga mën a bàyyi jeexital ci nit ñi loolu nag dañ ko waaye sa waat côté psychologie dañ ci waxtaan sa côté xam-xam bi dañ ko yokk waaye itam sa côté yaram xam ngeen ne yaram day wax am na loo xam ne nii sa làmmiñ di ko wax sa yaram moo koy wax kon loolu am na ci solo fi mu nekk ni booy wax ak nit ñi ni nga leen di fixé donc dan la koy jàngal maanaam nga takk weeri ñuul ba maa ngi ci jéggul waaye léeg-léeg ñu takk weeri ñuul di wax ak nit ñi dañ koy bañ ndax dafay am sa bët ñu jàkkaarloog moom dafay am lu muy def ci ki lay déglu yow tam ni ngay xoolee bëtu ki lay déglu dafa am lu muy def ci yow fi mu nekk nii tey bu ma leen xoolee man danaa xam ki may topp ki ma toppul fi mu nekk léegi tam boo xoolee bët maanaam peru bët bi dafay tourné du sax benn barab waaye bu ne fixé benn barab xam ne kii mi ngi feneen kon yooyu yi ñuy xam la ci discours yow mi def discours bi nag dañ cee war a di bàyyi xel di ko xam ñun fii balaa nag léegi ku ñuy jox discours ne ko sëñ bi de tey yaa war a wax kàddu gi bu njëkkee bu tàmbalee li muy njëkk a wax mu ne man de wax dëgg yàlla xawma lu ma war a wax sax waaw moom xamul lu ma war a wax daa war a noppi wax dëgg yàlla wala moom mbir mi damaa bett xamul lu ma war a wax comme nangu ne xamul li ma war a wax moom noppi moo ko war wala sax mu tàmbali man de xam naa ne fii óoma fi kàddu waruma fi yëkkati kàddu comme xam ne waru fa yëkkati kàddu bu ko yëkkati kon yooyu ay mbir la yoo xam dafay indi faiblesse ci discours bi ngay jàllale soo tàmbalee ne xawma lu ma war a wax rek ku am fu la moom bu lay déglu dana bàyyi xel ni kii xamul li muy wax boo nee waruma fee wax tam óoma fi kàddu tam ki lay déglu cër bi mu la war a jox du la ko jox kon yooyu ay ubbite la yoo xam ñu ngi koy ubbee suñuy discours léeg-léegi te dafay manqué discours bi ci ni muy jàlle te ñu baree ba ñun nag tàmm nañ ko di ko def am na lu ñuy wax réer goo xam réer gu toggaloo la
mu bari ci ñi yor kàddu diine ji loolu léegi li ma waxoon léegi ci benn ci comédien yi maanaam yow ngay wax ci diine te xamoo ni li ngay wax xamoo ko jàpp nga ne da ngaa xam diine te fekk na xamoo diine ko nit ki xamul te xamul nag moom dafa garaaw kooku moo gën a garaaw ci nit ñi kooku dafa bari ci mbooloo mi léegi te ñoon ñi yor kàddu diine wala sax nga gis koo xam na ba noppi wane ne xawma loolu tam dafay am ndax léegi dañ gis ñoo xam bu ñuy waxtaan ci mbir ci yenn tomb yi maanaam ngir bëgg nit ñi xëy na jox leen confiance wala jàpp ne dañoo sell wala dañu jàpp ne dañuy wane ne ñoon mbir mi sax da xam naa ne ñoom xamuñ ci dara fekk na xam nañ ko ba jeexal ko tak waaye duñu wane ne xam nañ ko loolu mooy tasannuul jahl mooy da ngay réerantalu sa bopp te fekk ne li ngay wax xam nga ko yooyu yëpp dafay wàññi sa valeur discours ba fekkee da nga koy def léeg-léeg itam nga gis ci ñi koy jàllale koo xam ne nii éloquence bi mu war a am maanaam sa làmmiñ leer gi mu war a leer dafa du nekk loolu nattu la am ñoom suñu borom moo leen nattoo dañoo dër ci misaal wala daal seen làmmiñ daal leerut ni mu war a leer wala dafa dotam wala yu mel noonu daal yenn araf yi mënuñu ko génne kooku tam dañuy bàyyi xel ci ne kooku wax dëgg yàlla discours da ko warul ndax tam maanaam éloquence fasaaxa wax ju leer nañ sàtt la ci discours boo ci yokkee nag ñun kilifa diine goo gis wala boog nitu diine goo gis buy wax danaan nañ ko jottalil waaye jottali gi lu mu ci doon jottali googu problème yu baree bari ci discours diine ji moo koy indi ndax yow léeg-léegi da ngay gis ku lay jottali koo xam ni yow li nga wax moom xamu ci dara da ngay wax lii muy wax lële tey léeg-léeg nga wax dara sax mu wax leneen bu ko defee bu ñu fa génnee dañ naan ak ki doon jottali moo ko waaye diw waxul loolu te jottali gi nekkatul farata léegi maanaam yow kanaa ba am nañ loo xam mën nañu amplifier sa kàddu yokkal la ko ba nga xam ndànk koy wax mu xumb lool loolu daanaka jottali gi yàq temps la awalan ndax day jël temps bu yaatu ñaari ba tam mën naa jaxase wax ji mën ngaa wax lii kii jottali wax leneen kon loolu may la ci du sunu borom defal nit te mooy nga am kàddu gu leer mën koo wax nit ñi di ko xam li ngay wax waaye itam nga mën koo jàllale te kenn du la jottali nga am mën a taxaw wax ca kaw ñëpp di la dégg wala boog ñu yokkal la ko wax ji ñëpp di ko dégg moo tax ñëw na ci jeexiti yonent bi ñu wax ne yonent bi day ay waxam wax ju leer nañ ñi la daan doon joo xam bu ko masaan wax ñëpp ay xam li bëgg a wax kenn du fa jóge naan yonent bi lan la bëggoon a wax day leer nañ boo demee ci xutbatu xajjatul wadaa da ngay gis lu mel noonu mën nga ko caa jàngate danañ seetlu tam ci ñiy yor kàddu diine ne ñu bari ci ñoom li ñuy wax franc parler te mooy li nga bëgg a wax ko mu leer naññ ñu bari ci ñoom duñ ko def dañuy wër kay wër-wëral rek laf fa dawaraat loolu itam dafay yàqu discours bu fekkee da ngay wax ba yàgg nga li ma bëgg a wax de xam naa ko xam ngeen li ma bëgg a wax sax xam ngeen kon ngay daanaka jëru kii waaw bu ñu ko xamoon ñu duñ fi toog di la dégg ñàkk koo xam ne moo tax ñu toog di la dégg ngir nga wax li nga bëgg a wax kon nga ñàkk am franc parler bu toll ne léegi li nga bëgg a wax xam nga ko waaye xëy na ñemewoo ko wax ngir li ay yu baree bari loolu itam dafay feeñ ci suñu biir discours wala nga dem ba ci biir nga ne loolu sax da jërul ñu ciy sori nañ ko tënk foofu jërul ñu ci sori yu mel noonu itam day tax bu ñu fa jógee ñu ne doon déglu ku nekk da nga ci am sa dégginu bopp kon la nga doon wax du jàll ndax su fekkee da ngaa tàmbali wax ji ba noppi te àggale woo ko wala nga tàmbali wax ji ba noppi nga loolu xam ngeen ko te ku nekk kon na nga ko xamee noonu ko xamee kon moo tax ngay waral ngay dégg ñu nekk jotaayu diine ba jógee fa buñu demee ku nekk am sa dégginu bopp ca lañ doon wax te mën naa am sax bu mu wute lool nag ak ki doon wax lam doon wax kon loolu da ubbil bunt ci ay explication yu baree bari yoo xam ne nii day feeñ ci biir wax kon loolu dafay feeñ ci ñiy jàllale discours bi am na loo xam ne dañ ko seetlu ci ñiy orateurs yi ñuy wax ci turu diine mooy léeg-léegi li ñuy wax ak li ñuy jëf dañ dul dëppoo théorie bi ak pratique bi dañ dul bokk tey bu fekkee da ngaa gis koo xam ne nii nee na moom day wax ci kàddu diine orateur la day wax ci diine lu muy waxtaan nit ñi di leen soññi te leen joxe seen alal ji ngeen di denc nangam ak nangam gëm loo leen ne dañoo war a joxe seen alal jëpp kër yi ngeen di tabax lu ni nga waxal leen ko ba noppi waaw ba noppi yow nga xëy génn àdduna bàyyi sa gannaaw alal joo xam ne nii maanaam balaañ ko mën nañ ko lim ba dajal ban ko miraas donc nga jël temps bu yàgg-yàgg ci alal ju dul jeex loolu wax dëgg yàlla ba noppi yow ba nga da ngay daan waxtaan ci diine da nga wax nit ñi naan leen alal ji bu leen ko denc dee leen ko joxe loolu tam wax dëgg yàlla bari na ci ñuy wax ci turu diine lu mel noonu daf ciy am kon li ngay wax mel na ne kon ak na nga ko doon jëfee xaw na noo wuute kon nit bu nekkee ci nitu diine def orateur diine ba noppi wax lu mel noonu ba noppi bàyyi ko fi gannaawam mel noonu dana indi ay jeexi jaaxa ci ñiy déglu lu baree bari loo xam ne dana ko yàq seenu déglu da leen gis koo xam ne nii day wax ak nit ñi ne leen wax de dëgg la adduna ji amul solo wan leen ko gannaaw nangam day jeex dafa gàtt waaw te moom ba noppi moom boo ko xoolee na muy dundee moom lenn liy wattaan tegtal dëdd na adduna niwu ci njëkkal xool oto ba muy war rek oto bi 200 millions 300 millions moom lay war donte nag loolu sax du la aay nag du la aay waaye da nga bëgg rek nit ki li muy wax bokk ak li muy dund buñ bokk rek day am lu muy jur
ndax dëddu àdduna tam dëgg-dëgg du ay nekkul ci li ñuy xool bi waaye ci xol lay nekk waaye nag ci kaw gi tam da ciy am mandarga gu mu ci joxe moo tax nag kon bu fekkente ni ñoo bëgg a jàngal nit ñi ne leen day leen dëddu àdduna ban gannaaw àdduna nanu fexe tam nag ba ñu koy jàllale tam nag melokaan yooyu bu mënee néew ci ñoom moo gën kon danañ gis ne léeg-léegi ñiy jàllale discours diine bi ni ñuy dunde ak ni ñuy waxee léeg-léegi dafay wuute lool ba ci ñuy def conférence sax nag conférence yi ñu def ni da ngay gis ne da nga def conférence ba pare boo génnee la ngay wax ak la ngay dund dañuy sore lool sax te loolu nag kon da mat nay bàyyi xel loolu tam dafay am lu muy yàq ci discours kon bari na yoo xam ne ni dafay dellu ci kii def discours ci boppam am ci loo xam ne nii ci jëmmi bataaxel bi lay dellu maanaam lim làmboo ci biir li ca jiitu mooy ne bataaxel yi ci baree bari de du leer maanaam orateur yu baree bari bataaxel bi ñuy jàllale da dul leer ni mu war a leere te it mën naa am ñoom itam ban façon bataaxel la ñuy jàllale du leer ci ñoom ndax bataaxel bu nekk ak nan ko war a jàllale moo tax dañu booy wax ak nit ñi mënta génn nii benn ngay wax ak par benn wala ngay wax ak mbooloo su fekkee da ngay wax par kenn te wax ja nga jub ci rek leeral ko du muy déglu di ko leeral seen mbir yu mel noonu loolu mën nañ ko tudd da ngeen di waxtaan su fekkente ne da ngay wax kenn wala ñaari nit gis loo xam ne seen njariñ da caa nekk nga di leen ca soññi yërëm leen di leen soññ ngir njariñ loolee bañ leen a faat loola mën nañ ko tudd da ngay dénkaane wala da ngay laaj biir da ngay laaye biir bu fekkee da ngay wax ak mbooloo tam benn ngay wax ak mbooloo mi ngir leeral ay vérité scientifique maanaam ay dëgg-dëgg yoo xam ne xam-xam daf koo saxal kon la ngay def rek mooy ñëw di ko leeral wala muy ay théorie yoo xam ne nii dañ koo jàngat ba xam ko nga ñëw di ko leeral nit ñi boobaa mën nañu wax ne da ngay conférence wala da ngay def maanaam conférence wala boog da ngay wax ak mbooloo mi ngir yëngal seeni sentiment seen yëg-yëgi biir waaye itam dugal ci ñoom ak xër ngir la nga bëgg ñu def ko ak xëcc ñi ngay waxal bañ gëm la ngay wax loola mën nañu wax ne boobaa yaa ngi def xutba wala boog yu mel noonu léeg-léegi nag yooyu dañ koy jaxase ndax bu ci nekk dafa am nu ñu koy wax ndax fi ne waxtaan bu ma seqoon waxtaan ni may waxee yow bokkut ak su may def conférence ni ma koy wax waruñoo bokk su ma la doon conseil di la dénk bokkut ak su ma lay leeral ay loo xam-xam ne ma war la ko jàngal mu leer nañ nan koy waxe du bokk kon jàngale ak waaraate foofu la ñu wuute kii jàngale ni muy waxe ak kii waaraate ni muy waxe waruñoo bokk même discours bu ñuy yore moo tax ñun fii léeg-léeg da ngay def conférence bu kii ba sonn ca lool wax a wax ba ne xaaw nga génn gars yi ne la conférence bi neex na lool wax ji de neex na lool neex waaw dëgg ndax dëgg na wala dëggee wala leer na wala leerul wax dëgg yàlla loolu lañ gën a soxla waaye neexaay moom waxuñu ndax neex tax koo jóg te ñu bari ñuy wax ci diine itam nag fi la xaqiiqa ay nit nee nañ nit diine lañ waaye boo leen laajoon lislaam dëgg-dëgg sax xamuñu fi ne boo leen neewoon ngeen sëñ bi yow lan mooy lislaam mën naam du la tontu wala bu la tontoo tontu la dana gàtt boo xam dana sore lool ak présenté lislaam nin ko war a dégg yooyu yëpp kon dafay ñëw ci biir nga gis koo xam ne lislaam daa jàpp ne rek ay texte la yu ñuy mokkal foo waxee mu tarib aaya tarib hadis waaw maanaam nga xam daal dañu la koy jàng muy loo xam ne da koy mokkal ay connaissance yoo xam ne da koy mokkal te fàtte nañ ne l'islam bu ñu ko bëggee jàngale dañ koo war a jàngale en tant que système de valeur maanaam système boo xam ne ay cëslaay yoo xam ne dañ koy def ci nit ñi mu feeñ ci ñoom ak njulli dëgg-dëgg diis ko nat julli gu bari ak woor gu bari waaye ñu koy nat ci ay melokaan ak ay jikko loolu yonent bi moo ko jàngale ñun nag dañuy jàngal nit ñi ci ay théories yu baree bari sol la alxuraan ji ba mu fees del sol la hadis lu am solo la kenn wér kenn lu am war a am la tam waaye nag loolu kese daa doyut jikko yi ak melokaan yi valeurs yooyu war nañ ko caa bàyyi xel kon tam léeg-léeg kon maanaam bataaxel bi mu leer ci yow mi koy joxe dana ci am solo léeg-léeg nag leer googu daf ci manque ak ban façon bataaxel nga yor ak ban façon jàllin nga ko war a jàllale danañ gis tam ne discours boobu dañ koo tëj ci démb ndono li wees histoire nun ñuy wax ci diin ñu baree bari seen wax jëpp démb rek salaf maanaam sunu maam yi moom la ñuy waxtaane waaye ñun lan lañ def ak fan ñu toll liñ ciy waxtaanee bariwul day mel ni ñun dañoo jàpp ne suñu problème yi ñuy dund la koy réglé mën nañ koo jëlee démb déedéet mag ñi démb nañu réglé woon seeni problème mën nañ cee jariñu nag moom waaye nag bokkut ak ni ñu war a mën a réglé ñun suñuy problème kon ñun dañu am ay contexte boo xam ne ñuy dund war cee jëfandikoo xel mu bees moo xam ne la ñu war a jëfandikoo kon nag mën na noo sukkandiku ci démb waaye nag buñ ko tëj suñu bopp dañu gis nag ne discours yu baree bari yi jëkk ci wàllu diine ji la cëpp boo koy xool da lay delloo ci démb ak salaf moo tax léegi da ngay dégg ñu la histoire day répété wu histoire du répété wu la lax si jàll du ñëwaat mu leneen mooy ñëwaat mën nañoo ndiroo nag ba nga jàpp ne benn waaye am na lu bees lu ne ci biir kon xew-xew bu xew bu bees la te kon
maanaam doxalinu bees moom lañu war a jàmmarloo ak moom. kon problème yi mën nañoo niroo lool waaye solution yi mënuñoo bokk kon démb am na solo suñu ndono dañ ko war a jàng xam ko di ci sukkandiku ci lu baree bari waaye nag nañ bàyyi xel ci ne suñu problème jamono yii dañ ko war a wutal suñu solution yi bopp yi tollook ñoom. léeg-léeg itam dañuy gis ne bataaxel bi nga yore diggam ak réalité bi ñu dund day am rupture maanaam day dagg maanaam daanaka dadul jokkaloo ak réalité bi ngay dund moo xam nag suñu réalité bi ñu dund suñu goxu bopp la wala réalité bi àddina biy dund fi mu nekk tey discours diine yu baree bari boo koy déglu du bàyyi xel moom fi àddina bi toll ak moom sax dëkkam fa mu toll fi mu nekk jamono toll ñu Sénégal tey maanaam discours diine buy jóg bu nekk bu fekkee yaa ngi xam nga réalité Sénégal fi mu toll nit nii war ngaa wax ak nit ñi ci liñ toll teg du baree bari ci yoo xam ne war nañ cee wax ak nit ñi tam jot sëkk nag te nitu diine yi war cee yëkkati seen kàddu wax ci ak nit ñi kon buñ daggee diggante discours bi ak réalité bi ñuy dund dana tax la mu war a bàyyi jeexit du ko bàyyi réalité nag ay façon yu bari la ay facettes yu baree bari la am lu ràbbal loola lu fasu la kon nag war nañ koo jàngat bu baax a baax ba discours bi mën koo traité waaye discours bu fekkente ne mënta traité réalité bi ñu dund mënta indi du ca mën a indi solution léeg-léeg itam dañuy sukkandiku ci lu baree bari rek ci ay yëngal yëg-yëgu nit ñi di leen nettali ay xissa di leen nettali ay xarbaax di leen nettali ay yoo xam ne nii dëgg la amoon na waaye loolu am na solo waaye dafa am barabam ak fu ñu ko war a wax foo xam mën na faa walaabal ak foo xam ne nii du fa walaabal kon ci biir discours bi tam dañ gis ne bari na yu ci nekk yoo xam ne ni moom itam mën nañ koo xoolaat kon nag gannaaw ba gis nañu loolu mooy réalité discours diine li ma waxoon léegi ñu bàyyi xel ba léegi am na discours diine yoo xam nag ma ngay mel na mu war a mel kon bi ñuy wax lii mooy discours yoo xam melut na mu war a mel moo tax ñuy wax du yëpp itam nag am na itam lu baax nag waaye li baax na moom daanaka du jër tudd ndax xam nañ kon discours ñun bi ñu jàpp ne mooy discours diine ji naka lañ ko séentoo ëllëg ak yan melokaan lañ jàpp ne bu ci nekkee mën naa jëriñ diine ji bu ñu delloo ci mbatitum lislaam ndoonay lislaam dañ cey jàng wax ju siiw joo xam ne nii xel nangu na ko logique tam nangu na ko te mooy xel ni muy noso nangu na ko mooy wax ji wax ne bu ngeen di wax ak nit ñi na ngeen wax ak ñoom fi seen xel toll wax ju siiw la waaye defe naa ne ba léegi walla ba na nit ñëpp war nañ ko mën a nangu te ci wax ak nit ñi fi seen xel toll ci lañ ràbbewaat jeneen wax mooy ñu ne kat jataay bu nekk am nay waxam waaye wax ju nekk am na jataayam dañ ko ràbbe ci lañ sukkandiku tam nag ba séddale nit ñi ay pàcc xalaatkat yi ñoom dañuy séddale nit ñi ay pàcc am na lu ñu te alhamatu mooy masse populaire bi mooy lépp ci nit ñi mbooloo mi am ñoo xam ne xaas sa la ñuy tuddee mooy génn nañ ci mbooloo mi waaye nag agguñ fenn am ñoo xam ne nii safwa la ñu tuddee mooy crème bi crème mooy ñi nga xam moom ñoo ne ci njoboxtan ñooñu nag ku nekk da nga am discours boo koy war a jàllale ci moom ñoom ñëpp mënuñoo bokk benn discours fi ne booy wax ak amatu naas moom dagan naag dagan ak xaraam ak alaal ak sawar ak àjjana ñoom loolu la ñuy wax ak ñoom ndax loolu lañ soxla waaye nag boo ko rëccee jëm ci beneen côté bi nag am na beneen discours boo xam ne moom ngay jëflante ak ñoom moo tax discours ay façon boo taxawee ci kanam nit ñi taxaw ci kanam jàkka ja di wax ak mbooloo mépp discours ba ngay jàllale wërte bokk ak boo toogee ak ñoo xam ne ni ay groupe bu gàtt la bu ndaw boo xam ne ni ña fa nekk ñëpp xàmmee nañ bu baax a baax discours boobu mënta bokk kon loolu tam ñu bàyyi ci xel kon ñooñ ku nekk am na discours bu ñu war a jàllale ci moom jàpp naa itam nag ne xel mënta nangu ba jamono jii nga toog di jël discours boo xam bañ ko bindee léegi ëpp na junni at wala boog ay téeméer dañ ko bindoon ci gannaaw dañ ko bindoon ci contexte bu ñu xam bindal ko mentalité bu ñu xam bindal ko jamono ji ñu xam yow nga jël discours boobu mokkal ko defe ne moom rek nga war di jàng suñu xutba yi ajjuma léegi da ci am nga gis jumaa yoo xam ne ni benn façon xutba rek la ñu am wala boog maanaam xutba yi lii mu la ñu am moom la ñuy répété fu ñu toll man am na jumaa ju ma saan jëlee joo xam damaa demoon ba mokkal xutba imaam ndax dégg ma koy dégg ajjuma ju nekk moom lay jàng te discours boobu bañ ko bindee nanga met la maanaam discours yu jëkk yàgg yàlla loolu nag defe naa ne war nañ cee xalaat ndax kon discours bu mel noonu tam mënta joxe li nga xam moom lañ bëgg ndax discours bu nekk dañ koy bind te buñ koy bind dafa am lu tax ñu koy bind dafa am lu xewoon ñu koy bind wala contexte boo xam moo taxoon ñu koy bind kon kenn bañu nga jël discours u démb waaye nag da nga koy adapté boo jëlee waxi démb da ngay fexe ba adapté ko situation bi ngay dund mën ko cee tëgg bu ko defee ñu mën koo jariñoo ci jamono ji waaye boo ko waxee nañ ko doon waxee démb barki démb rek niñ ciy jariñoo mën naa bañ a demee noonu yaakaar naa ne bu ñuy waxtaan ci wàllu discours buy jàll dëggantaan am nañ ci suñu mag ñun ñoo xam ne mën nañoo tegtal ku mel ne Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu ci orateur yi gën a mag ci histoire ci la bokk
ci façon waxin ak ci façon contenu yi nga xam ne ay discours am daanoo ko am yaakaar naa ne tonalité discours yam daan def ba léegi day mel ni écho bi nit ñi dañ koy dégg seen xel ndax jeexit ñu daan bàyyi te bu ko ma saan def daana ci bàyyi xel moom kàddu gi léeg-léeg kàddu gi ni muy jóge léeg-léeg ni muy bare léeg-léeg ni mel ne xaw naa tàng ak yu mel noonu waaye li ci ëpp solo mooy ni mu daan séddalee discours bi da ko daan séddale ay pàcc da ngay dégg bu ubbee ba wax ak ñenn ñi pare day daan ne nag may leen ma nag ma wax ak sama mbokki taalibe yi wala may leen ma wax ak sama mbokki jullit yi te bu ko waxee day nuyoowaat wane ne kon pare naa fële maa ngi ci ñeneen day nuyoowaat bu nuyoowaatee itam da ngay gis ne ton bi mu doon waxee day soppi da nga gis ne fi mu daan jëlee référence day soppi ci misaal tey bu fekkee da doon wax ci xaaj bu njëkk mu doon wax ak nguur geeg yu mel noonu da ngay dégg mu naan li ñu def ci dëkk bi lamp yi ndox mi foofu lay référé waaye bu ñëwee ci mbokki taalibe mbokki jullit yi xasida lay wax ak alxuraanu karim nga gis ne ko référence bi bopp da koy soppi kon am na discours boo xam ne nii wala bal na ci ki nga bokkal diine wala ba ngeen bokk pas-pas mën nga ko wax mu di ko déglu waaye ki nga xam ne li nga wax gëmu ci dara moom ba bokkal li nga gëm ko am na loo xam boo koy wax moom da nga yàq say wax kon kooku beneen discours moom ngay jëlee ànd ak moom am na nag boroom xam-xam yu baree ba yoo xam gëstu nañ ci discours diine ji yan critères yan melokaan la war a am ku mel ni Yusuf Xardaawi bind na ci lu baree bari loo xam ne nii mën nañ ci tibbe ci moom aslëf moom ñoom gis nañ ne discours bi ñu jàpp ne moom discours diine noonu la war a mel maanaam melokaan yi mënu cee ñàkk dana nekk discours boo xam ne nii day sukkandiku ci wax yi mooy li nga xam moo bàyyi ko ci yàlla di wax suñu borom muy alxuraanul karim waaye nag du sàggane xel dañuy gëm ne kon discours l'islam discours la boo xam dafay woote ngëm yàlla goo xam ne nii dafay tegu ci wax yi naq la luñ tuxal te mooy yaxub diine tënku ci ndigal yi ak tere yi ci delloo ko ci diine ci jaamu yàlla nga jëflante gi waaye itam nag dafay wax woote ci même temps dafay woote ñu wormaal xel dafa am wàccuwaay ci lislaam te nag nit diine yu baree ba dañoo bëgg a jàpp ne xel amul place ci lislaam déedéet xel sax booy xool mooy lislaam jëf sax balaa ñu la koo togg da ngay am xel boo amul xel kenn togg lu jëf wala boog ci ñenn kon xel moomu ci lañ mën a sukkandiku ba mën a xam ni ñuy xamee suñu borom maanaam wala boog lu ñu mën a xam suñu borom ci xel lañ jëf nu ko daa xam yonent bu ñu mën koo xam xel lay doon alxuraan ji sax balaa ñu ko mën a dégg dañu amul xel kon buñ jàpp mukk ne lislaam dafa gannaawal xel te nag léeg-léegi da ngay dégg ñu bari bu ñuy wax ci diine dina naan diinunaa mabniun ala naql laa alaa munaasabatil aql maanaam dañuy wax ne diine ji ñu ngi ko tabax ci lu ñuy tuxal ab yax waaye kenn tabax ko ci xel waaye même yax boobu nga tuxal ku koy dégg bu amatul xel doo ko xam di alxuraan di fi nekk nii loo ko mokkal ba fekkee sam xel fonctionné wul mënoo xam li muy wax bis boo tàqale ko sam xel noppi nga xam ne alxuraan di wax kon xel mi ñu bàyyi xel ci ne nanuy wax ak xel yi dëgg la danañ sukkandiku ci alxuraan ndax wax yi la sukkandiku ci xadis bu wér waaye nañuy bàyyi xel ci ne am xel la ñuy waxal xel yooyu kon discours bi na ciy bàyyi xel bu baax a baax ne am xel lay wax war naa nekk mu nekk loo xam ni itam mu ngi mel ne rek misaal mi jox ñu ne mi ngi mel ne nga ñu joxal làmp xel mooy làmp ñu joxal làmp ne la niiti ju xool fi ngay jaar yow nga wëlbati ko fay làmp ba noppi nag di palamte ci lëndëm patamte ci lëndëm gi loolu koy wax dëgg yaa ngi lor sa bopp te xel mooy làmp bi kon bis boo nappee jëfandikoo sa xel rek dugal nga sa bopp ci lëndëm kon nanu bàyyi xel ci ne l'islam discours bi muy war a jàllale war naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax donte nag wax wala boog lu ñuy naq lu ñuy tuxal moo jee jiitu da nekk discours boo xam tam day boole originalité ak modernité maanaam day boole démb la ca baax ak tey li ci baax surtout rawat na jumtukaay yi ni ko suñu daam waxee woon léegi jumtukaay yi ñu jëfandikoo ngir tas ko ku nekk xam na ne léegi bari na jumtukaay yu ñu mën a jëfandikoo ngir tasaare discours l'islam léegi nekkatul ndënd mu ñu tëgg wala kuy yéene wala yu waaye léegi fi nga toog ngay toog jëfandikoo lu xarañ lool li ngay wax daal di àgg fépp kon kii woote bu mu jéem a réerantaloo fi jamono ji toll ci développement ak ci technologie même kiy joxe fatwa bi na ci bàyyi xel ne bàyyi xel ne maanaam problème yi ñuy dund ñun réalité yi ñuy dund ñun na ci bàyyi xel moo tax léeg-léeg sax ñu naan fatwa bi dafay soppiku léegi comme ni circonstances yi ni muy soppi ko dafay soppiku noonu jamono jeeg place beeg yu mel noonu ak orf beeg yooyu dafay soppiku léeg-léeg kon discours lay doon boo xam dafay doole boole originalité ak modernité te mooy démb la ca baaxoon ñu jël ko ak li baax tey ñu jël ko boole ko moo tax am na ku ñuy wax Sekeb Arslan Sekeb Arslan ci ñi doon gëstu ci wàllu diine ci la bokk dafa wax ne dafa taalif benn téere bi mën nga tuddee lu tax
ñeneen ñi avancé te julli di avancé wu ci wàllu koom-koomu adduna yi ci la doon wax mu ne nee na gàllankoor lislaam dëgg-dëgg ñaari mbooloo la ñu ne ci biir lislaam benn mbooloo moom lay tuddee jaamit benn mu tuddee ko jaaxit nee na jaamit ñi way mooy ñi nga xam dañoo jàpp ne démb kenn waru faa génn dara warut a soppi la fi amul démb ak bërki démb kenn waru koo soppi ñooñu dañoo way fañ nekk ñooñu mënuñu avancé jaaxit mooy nga xam daa jàpp ne démb gépp dañ ko war a sànni ndax dara baaxut ci tey rek lañu war a jëfandikoo kooku itam du am fu mu teg tànkam ndax sunu mbatit mooy fi ñuy teg sunu tànk ngir dox jëm sa kanam kon discours bi ñu am bi ñu jàpp ne moo war a jàll fi mu nekk nii war naa boole originalité ak modernité mooy dana dellu ci reeni l'islam waaye nag dana ubbiku ci jamono ji ñi muy dox dana nekk itam discours boo xam ne nii danañu defar sunu ruuxaane sunu spiritualité dana ko def bu baax a baax sunu ruux yëg-yëgu biir waaye nag du sàggane matière léeg-léegi nit ñu bëgg a gëmloo ne l'islam maanaam da ngay bàyyi adduna bàyyi yu mel noonu loolu itam du discours l'islam bi nga xam ne moo walaabal ci ñëpp et mën naa walaabal ci benn waaye mën ta walaabal ci mbooloom jullit yëpp ndax adduna bi tam suñu bam daf ñu fee indi ngir ñu développé ko su fekkee da nga ko woon gannaaw doo ko mën a développé kon il faut nga dugg ci biir adduna bi jaxasoo moom mën cee def li la suñu borom digal kon discours bi dana wa defal sa yégeegu biir ba mu set wicc waaye itam nag du la bañ loo matière nga jàpp ne dara da caa baaxul waaye da lay gëm loo ne matière ba da nga ko war a jëfandikoo ci loo xam ne nii dañ ciy liggéeyal suñu borom discours lay doon boo xam ne nii dafay gëm universalité mooy li suñu daam doon wax léegi maanaam yow mi koy wax am na foo dëkk am na foo cosaanoo am na làkk booy wax waaye war ngaa bàyyi xel ci ne la ngay wax war naa doon loo xam ne nii làkk bu ñu ko mën di tekki ci àdduna bi foo ko mën di yóbbu ci àdduna bi julli ya fa nekk dañ ko mën a jariñoo mooy bul gëm li ñuy wax local maanaam man daal sama ñoon rek laay waxal déedéet jàppal ne booy wax maanaam mbooloom àdduna bépp ngay waxal waaye rawatina nag mboolem jullit yépp ñu ne ndax l'islam ñaari mbir def ci am nature woote l'islam du woote boo xam dañu am araba ko moom wala waa penkoo ko moom wala yu mel noonu wala xeet sàngam wala raison sàngam ñoo ko moom waaye woote la boo xam ne nii bu universel la àdduna bépp ko moom gis nañu itam nag ne bu kenn jàpp ne fi mu nekk nii mën ngaa beddi sa bopp ci àdduna bi ñu dund nii jamono ñu toll nii kenn mënu cee beddi sa bopp moo tax lépp looy def wala nga di ko wax bàyyi xel ne yàgg àdduna bi yéen a ko séq fi mu nekk nii ku jàpp ne mën ngaa tëj sa jàkka wala nga tëj sa classe wala nga tëj sa barab ba nga nekk toog fa ak say dongo wala say nit di wax ak ñoom la neex nga wax ñu di kese jàppal ne boo koy wax ñeneen a ngi koy dégg te it jàppal ne bis boo koy wax ñeneen a ngi koy dégg ñeneen a ngi koy dégg seen réaction de ko xaar kon gëm ne àdduna bi la ñuy waxal lu ci am solo kon nañ gëm ne am nañu ñuy waxal ñun waaye nag ci biir ñi ñuy waxal dañ ciy jaare waxal àdduna bi wax ak àdduna bi ñëpp discours lay doon boo xam ne dana sukkandiku ci démb ngir tabax sub ngir tabax ëllëg waaye nag ñu bañ a tëj suñu bopp ci démb rek loolu defe naa waxoon nañ ko léegi xëy na bi ci ëpp solo nag mooy war naa sori lépp luy teengal ak ëppal ci diine discours bu ëppal bu teengal nañ ci bàyyi xel ci ne li muy yàq ci diine moo ëpp li muy def kon discours bi ñuy séntu ne moo war a nekk kàddu diine gi day nekk kàddu goo xam dafay digg dóom dafay équilibré mooy dafay jël adopté méthode boo xam ne mooy jàppandal ak yombalal nit ñi ak xamal leen ne yëf yi du lu ñuy teengal du lu ñuy taral ndax yoon saa sam noonu la doon jàngale moom discours benn noonu la amoon ndax ñëw nañu wax ne nee na daana jàngale ne bu ngeen di wax ak nit ñi dee leen yombal mbir yi te bu leen ko jafeel waxuñ nag nga yombal ko ba mu ëpp waaye daal bul jafeel taral nit ñi ba seen dund nga bëgg koo xajamal ci kaw taral daal ne na ngeen di bëggal nit ñi te bu leen foñ loo na ngeen di wax nit ñi lu leen di xemmem loo te bu leen di wax loo xam dafa leen di dëdduloo li ngeen di waxtaan loolu nag defe naa ne lu am solo ndax jamono ji ñu toll nii dañoo doon jamono joo xam ne nii daanaka nit ñi dañu mel ne xaraam ak sawara moom lañ gën a mën a wax ci dagan ak àjjana li ñuy dugal ñi sawara daa bari lool te ñuy dugal àjjana néew lool am na kilifa gu wax barki démb rek nee na man li ko jaaxal mooy ñu bari dañuy yóbboo nit sawara te boo xam ne kenn mën yóbbu nit àjjana bu fekkee mën ngaa dugal nit sawara kay war ngaa mën a dugal nit àjjana kon xëy na loolu waxin la rek waaye daal na nekk discours boo xam ne daal danay xemmem loo waaye du foñ loo nit ñi dana jàppandal waaye du jafeel du taral du teengal loolu daal bëgg nañ ko ci su fekkoon ne daal kon bëgg nañoo tënk ci melokaan yooyu dañuy wax ne discours diine ji bi ñuy séentu war naa nekk discours boo xam ne nii day wax ak nit ñi ci seen quotidien li ñuy dund di ko dund day wax ak ñoom fañ ca war a teg seen tànk di leen proposer ay solution ci li ñuy dund gannaaw bu mu defee diagnostic am leeral xam li xew mu ne leen fii ak fii ngeen ciy teg seen tànk sàmmoon teg mentalité ñi koy déglu waaye
doon discours boo xam ne nii day répété rek ay baam ay kàddu yoo xam ne foo toll di ko répété te di jur lu mel noonu. dañ ci bokk tam tànn ñi koy def waajal leen former leen bañ xam naka ngay waxee mbooloo te booy waxee mbooloo mi da nga moytu xuus ci loo xam ne nii mën naa sotti diw ci sawara yi muy gën di tàkk wala mu nekk loo xam dafay xëcc ni jëme leen ci jëfandikoo xiis mooy violence wala ak coxarte wala muy doon loo xam dafay indi anarchie te mooy fawda lu jaxasoo ci biir mbooloo mi loolu kuy def discours boo xam ne da nga koy jàll ci turu diine war ngaa bàyyi xel ci ne diine nanguwul lu mel noonu discours diine war te doon discours boo xam dafay indi ay lu mel ne ak mbañeel wala yu mel noonu ci biir nit ñi. war nañoo bàyyi xel tam ci ne am na lu ñu wuute ñun ñëpp waaye nag gannaaw bu ñu wuutee ñun ñëpp am na lu ñu boole ñun ñëpp na ñuy gën a sukkandiku ci li ñu boole te gën a néewal li ñu waxtaane li ñu wuutale. ki koy def tam war naa fexe ba bu mu dugal ak fanatisme mooy farfarloo gu jéggi dayo farfarloo gu jéggi dayo ci moom mbooloo moom bokk wala mësa bam gëm wala yu mel noonu nga fanatique ci ba tax ñeneen ñi doo leen jox cër bi nga leen war a jox wala nga sax nga bëgg leen effacer ci yëf yi loolu tam kuy def discours ci diine ji war na ko moytu. war na ni sàmmonteeg waxtu discours bi warut a gudd benn guddaay warut a gàtt tam genn gàttaay gi war ngaa fexe ba sàmmonteeg temps waxtu bu mu nekk lu gàtt lool bu mu nekk lu gudd lool bu mu nekk gudd ba ki lay déglu ñi lay déglu ñëpp dañuy mujj yokkat ci déglu bi waaye itam bu mu gàtt nag ba tax la nga waroon wax doo ko wax la waroon a leer du leer loolu defe naa ne war nañ cee bàyyi xel. war na la fexe itam ba discours bi buy jàll bu nekk benn tomb nga xam ne yow li ngay wax lépp dafay dugg ci biir tomb boobu ndax tomb yu bari yi jaxasoo léeg-léegi day indi jaxasoo ci biir discours moo tax discours bu nekk war nañ ko wutal benn tomb bu ko dee tomb boobu ne yow mi koy joxe nga respecté ko ba bu ko génn benn côté yam ca. yaakaar naa bu ñu jëloon ku mel ni Cheikh Abdou Khadir ba tey dolluwaay ci discours mën nañ cee jàngee ci moom lu bari moom discours am yi ci baree bari benn minute ñaari minute waaye boo fi ne benn minute ñaari minute bi muy wax boo ko doon déglu mën nga cee jàngee loo xam ne nii mën nga cee toog yow di ci wax ñaari fan wala ñetti fan yoo xam du jeex ndax ay kàddu lay doon ay baat yu tënku te day leer nag baat bi day tënku ba noppi leer ba noppi du jël tax loolu defe naa ne lu ñu war a gën a bàyyi xel la ci yëf yi. kii wax tam war nay tànn baat yi muy jëfandikoo kàddu dañ koy tànn baat dañ koy tànn du caagi baat bu la neex rek jëfandikoo dëgg la wolof nii la koy waxee waaye comme ñun ci ay teggin moo tax duñ ko waxee noonu ci wolof defe naa ne booy wax war nga nit ñi war nga see bàyyi xel yu mel noonu te léegi ñu ne yow jàpp ne léegi jaar ci digg bi léegi jaar ci digg bi demee noonu war ngaa mën a leer li ngay wax leer nañ ba noppi nga waddu baat yi nga xam ne nii moom ngay jëfandikoo kon nit ñi war nañuy bàyyi xel ci baat yi ñuy jëfandikoo lépp loo xam ne nii xeetu reetaan nit la booy def discours na nga fexe ba génne ko ci lépp loo xam ne nii day wane sa bopp ci biir discours bi lu mu gën a néew moo gën a baax moo tax dañuy wax ne la képp koo xam bu wax naa man rek nga dégg ana nee nañ ñi lay déglu maanaam buñ la ko waxutam soof nga leen bu yàgg koo xam lépp loo xam ne man lépp ci boppam la koy delloo dañuy wax ne nit bu koy def mbooloo ma toog di la déglu jàppal ne dañ laa joxub cër waaye na nga war ne moom la ngay wax duggatu leen baax moo tax lépp luy wane sa bopp ci discours bi di la yëkkati wala yu mel noonu dee ko moytu donc bu ci suufeel sa bopp nag kenn wax na ngay suufeel sa bopp nit du suufeel boppam waaye lépp luy wane damu ak wane sa bopp dee ko ca bàyyi xel. am na tam façon jumla maanaam phrase yoo xam ne ni moom lañ bëgg nga koy ëpp loo koy jëfandikoo am na phrase yoo xam affirmative yoo xam ne nii dañuy bañ nga koy bari ndax loolu dafay andi dogmatisme mooy nga jàpp ne li nga wax rek mooy dëgg kon waxe ko noo xam ne nii da ngay nit ñi dañuy gëm ne yow li nga wax kat gëm nga ne mooy dëgg waaye bàyyi nga xam ne ñun tam ñeneen ñi tam li ñuy wax mën naa nekk lu wér yooyu kon yenn la ci xam war nañ ko sàmmante ak moom kon daal xam naa suñu daam loolu yenn la ci yiñ bëggoon a jukki ci kàddu gi muy tomb bu am solo boo xam ni nga ko waxee tomb bu yaatu la am na solo tam ñu waxtaane ko ci jamono ji ñu toll nii ci fi askan wi toll mbooloo mi dundi ni fi ñu toll waaye itam naka la ñuy xoole suñu ëllëg ba mën koo tabax façon boo xam mooy gën fii ñu toll nii ndax discours kat mbokk na ci jumtukaay yi nga xam ne nii mag ñëpp dañ ko daan jëfandikoo xalaatkat yu mag yi moom lañ daan jëfandikoo yonent yi moom lañ daan jëfandikoo réformateurs yi moom lañ daan jëfandikoo ñu ñëwoon di beesal ñëpp discours lañ daan jëfandikoo wala bokk na ci lañ daan jëfandikoo ngir seen bataaxel boobu ñu mën koo jàllale ci ñoom nañ dellu ci yonent bi alayhi salaam xutba yi mu daan def jël xutbat xajatul wadaa nga mën caa jànge lu baree bari xutbat Abu Bakrin Sadiq nga mën caa jànge lu baree bari Sëriñ Tuubaa radiyallaahu ñaata xutba la def nga mën caa jànge lu baree bari képp koo xam am nga looy défendre ci sa dund rek daanañ jëfandikoo discours ngir mën koo jàllale waaye nag ñu bàyyi xel am na ñaar yoo xam
dañ koy jaxasale léegi te mu wute lool. discours daa wuteeg sànni kàddu lu ñuy sànni moom ñaareel la ci gën génn na ci. noo ngi jégglu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ bi dëgg yàlla waxtaan wi leer na am na njariñ jànge nañ ci lu bari liñ ci mën a tënk rek mooy kon ndekete kàddu gu ñu askanale diine ki koy jëfandikoo mooy ku am xam-xam te di ko jëfe te xam fi jamonoom tollu te muy wax ngir yokkuteg diine ak yokkuteg société bi mu dund kon day mel ne waxtaan wi loolu la tënk yi mu ci jox yépp weesuwul ne ki war a wax mooy ku am xam-xam te di ko jëfe bàyyi xel société bi mu dund te diine tax koo wax waaye nag xam naa day mel ne li ma am ci waxtu 4 minutes rek la te bari woon na lu ma ci mën a commentaire bi may njëkk commentaire mooy li ñu naan alxitaabu diini discours nitug diine loolu day mel ne tubaab yi napp gi ñu napp ci wàllu xam-xam mujj na ba ñun baat yi bu ñu koy jëfandikoo sax duñu ko bàyyi xel nitug diine kañ la diine tàqalikoog àdduna bañ naan nitug diine fii nitug àdduna fële kon day mel ne faslu diine ani daw la ñëw na te yëguñ ko kon kiy wax nitug diine mooy koo xam ne ni problème yi société da koy xam actif bokk ak nit ñi li ñu dund waaye nag am xam-xamu diine boo xam ne buy wax ak ñoom dana mën a xam li ñu wax ak ñoom waaye léegi dañ naan ñu nitug àdduna yi ñoo nekk fi nitug diine yi ñoo nekk fi yonent sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon nitug diine koo xam ne ni lépp la dirigé woon kon 3 minutes ma dese léegi problème bi ma ci gis ci wax ji mu wax problème bi nga xam moom la ñuy jànkonteel mooy problème de communication ak li ñuy wax problème de positionnement mooy mushkilatu tahdidil mawaqi mooy kiy wax am na lu ko tax di wax intérêt boppam bu dee intérêt boppam tax na koy wax rek wax ji dana yàqu kon looloo tax ma ne solo si waxtaan bi mooy boroom xam-xam buy jëfee xam-xam te diine tax koy wax tam xam société bi mu dund ndax bu ñu fàtt ne société bi ñuy dund société la boo xam technologie bi dafa avancé kon war nañ koy bàyyi xel buñ doon waxee ci benn média war nañoo xool boo xam média bi ndax am na impact ba tey wala déet ndax war nañ koo soppi wala déet soppi kon mooy lii sëñ Assane sëñ Fall wax rek mooy discours yu diine ci diine nga koy balluloo waaye nag da nga koy méngaleeg jamono loolu li ma ci njëkk a xalaat mooy tasaare na xam-xam boo xam ne may na ma xalaat ne am na lu ñuy wax stratégie de communication kon këru diine war nañ ko am stratégie de communication mooy yan jéego laa war a teg ba li may wax mu àgg barab sàngam nit ñi mën koo dégg stratégie moom ku ne dana ko man waaye stratégie boo gis day am plan opérationnel nan la mën a amee ni mën a amee yomb na naa jël suñu dëkk bi ñu ne stratégie bi ñu njëkk a def dañuy def page Facebook boo xam ne nii waa Touba ñoo ko moom ndax bu dee da ngay wax ak nit ñi bul fàtte ne ñu bari Facebook la ñuy jëfandikoo am na ñoo xam YouTube la ñuy jëfandikoo am na ñoo xam TikTok la ñuy jëfandikoo waaye da ngay gis koo xam ne nii dañ ne ko yow nitu diine nga day mel ne WhatsApp jëfandikoo ko sax wala TikTok daral te fekk mën nga koo jëfandikoo loo xam ne nii danay jariñ nit ñi ngay waxal kon war nañoo mën a officialiser mbir yi wut page officielle yoo xam ne nii ci murit gi lay dellu nga xam ne bu ñu bëggee communiquer dañu ko jëfandikoo waale boole ko yañ daa jëfandikoo loolu loo xam ne ni war nañ ca mën a xalaat baneen bi tamit mooy moyens yi ñuy defee xitaab diini Sëñ Fàllu ànd nañ ci wax jooju mooy conférence baax na xëy na defin wi mënees na koo soppi ndax ñu bëri fi ne boo defee conférence ba pare bu ñu paree neex na la nga wax lépp fàtte nañ est-ce que amul yeneen moyens conférence yeneen beesal yu ñu ci mën a dugg yoo xam ne nii bu ñu ko defee nit ñi dañ ci gën a mën a jariñ am na xëy na waxtu yi da ko dul maye am na lu ñu naan débat d'idées interactif li ñu naan munaaxasha jamaa'iyya tafaa'uliyya loolu saa boo ko defee nit ñi faaw dañuy bàyyi xel li ngay def ndax boobaa du nekk kenn rek ay wax ñaar ba ñett ba ñeent ñooy wax kenn ku ne di wax sa xalaat ñuy weccent boobaa nit ñi faaw ñu leen di topp yooyu ay wax kon li ma bëgg a wax mooy mbir mi diine la waaye dees koy yeesal li ngay def tey bokkut ak la ngay def ëllëg
te nag waaye ñu bàyyi xel ne discours yi diine nag faaw bés bu set da ngay dellu ca diine muy nekk cëslaay yi misaal mi rek mën nañ koo jël ci suñu yaakaar ji nekk suñu ginnaaw Cheikhul Khadim bu daa wax lépp la daa bàyyi xel léeg-léeg day ñëw ne seex si rek laa bëgg a waxal ndax xam na ne li muy wax nii seex si rek ko moo leen intéressé boo liggéey naari gànnaar ya fa nekk boo liggéey waa barsax boo liggéey soxna yi boo liggéey gone yi kon kenn ku ne moom xam na la mu war a wax ak yow ak jamono ji mu wax ak yow waaye nag ci biir loolu dañ naan juróom-benn poñ yi ma fi waxoon xam naa lépp lu mu ko mën a kii ndax waxoon naa ne képp kuy wax war ngaa bàyyi juróom-benn poñ yi muy jamono ji ngay waxee jan jamono la ndax metti na wala métti nit ñi xam nañ wala xamuñ ndax tal nañ li ngay wax wala tëluñ muy benn ñaareel bi yow miy wax ndax war ngaa mën a wax wala déet ñetteel bi ki ngay waxal ndax dana ko dégg wala déet ñeenteel bi mooy ndax am na lu leen jokkale ba mu lay mën a suivre ak yow mi koy wax ndax yaa ngi jëfe li ngay wax wala déet kon contexte la kon nit ñi war nañuy bàyyi xel loolu fexe ba lëkkale lépp ci genn kàddu bañ a bàyyi ku neex wax ndax ku neex wax buñ ci duggee ñay tegtalu dañuy tegtalu ca wax jooja te doo leen mën a blâmer ndax ñiy wax bëri na fi neen fenn fu ne ñu ngi fay defee conférence di fa def ay webinaire di fa def lu ne am na ñoo xam bokkuñ ci yoon wi ñu ngi leen suivre jàpp ne la ñuy wax dëgg la te dara du dëgg te responsabilité ci ñun ñii lay delluwaat exemple bu mujj bi ma ciy joxe mooy ci màggalu Tuubaa gi conférence bi ma fi doon def fii te ay américains ñëwoon fa am na lu ñu ma wax lu ma marqué ndax dañ ne ma ñun de dañuy suivre lu bëri waaye lu bëri duñ ko mën a xam ndax wolof lañ koy wax waaye baat bi mu ci teg moo ma gën a yéem mu ne ma ñun jàpp nañ ne sëñ Touba murid yi rek moomuñ ko li ma bëgg a wax mooy waa Touba te kooku fi mu ne nii discours bii sëñ Assane doon sëñ Fall doon def bu paree xam nga da koy yónnee ku dégg wolof mu leeral ko kooku dégg na anglais da koy bindaat yónnee ma ko nga xam ne ñoom ñor na leen waaye amuñ ku leen jàppale ndax ñun sóoraale wuñ ci li ñu wax te sëñ Touba danoon yaa ahla barri yaa ahla bahri yéen ñëpp laa woo ginnaaw ñëpp la woo ñun day mel ne ba tey bu ñu wax waa Sénégal la ñu waxal ak Gambie ak Mali est-ce que ñi ngi bàyyi xel ña nekk Suède yaakaar sëñ Touba ña nekk France yaakaar sëñ Touba ña nekk États-Unis yaakaar sëñ Touba loolu ay xalaat la yoo xam ne war nañ ko indiwaat li tax ma koy wax nag sëriñ bi dafa ñaan ci Matlabul Fawzayni ne sama dëkk bii na nga ko def dëkk boo xam ne ni boroom xam-xam yi dañ ciy xalaate di ci génne yu bees tàq loolu tax mu ne wa bi xatti anshitil ulama sama mbind mi defal boroom xam-xam ñuy dajaloo di leen ci sawarloo ñu ciy xalaat di génne yu bees tàq yoo xam ne ni li nga xam ne moo taxoon ma ñëw indi ko mu message yonent sallallahu alayhi wasallam jamono du ko weesu mukk day dëppook jamono ju ne loolu nag kon li ma waxoon rek commentaire yi bëri na mënuma koo àggal waaye daal ci tënk rek yëf yi am na solo lool war nañuy daje di ko waxtaane di ko gën a jëmmal tey xalaat ne ñun wax dëgg yàlla fii ñu toll dañoo war a fexe message bi nag génn te tubaab yi nag ñi ngi gëstu seeni gëstu nag lépp luñ ci gëstu bëri na yoo xam ne ni ay terme la yoo xam ne tubaab yi ñu ngi koy wax te fekk ci sëñ Tuubaa la jiitoo démb rek maa ngi koy wax ci conférence bi may def Daaru Karim lu mel ne développement durable lu mel ne gouvernance lu mel ne sécurité alimentaire nga xam ne sëñ Tuubaa ba muy weesee sécurité alimentaire souveraineté alimentaire la nekk te fi ne ni ab tubaab bu ñëwoon ne la waa yow développement durable lu sëñ Tuubaa wax fekk yow fatawaa yi rek ci ngay ne lii diineem imam Malik nangam doo ko ci mën a toon ñun waroon nañoo fekk ñu gëstu ci ba kaneen bu ñëwee buñ ko waxee dana fekk mu nekk njàngal mi sëñ Tuubaa njaareen bii rek boo ci duggee développement durable kese la gouvernance sëñ Mbàkke bu so wax na ci lisaanul xaq yatakallam lettre ba mu doon bind tanoor yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xam ne dañoo war a toog waxtaane ko bind ko nga xam ne ku ñëw da nga am fooy gëstoo waaye nag ñu bañ a def koo xam ne ni saa boo ñëwee fu la neex gëstoo dañ laa war a yóbbu fenn foo xam ne ni fii daal mooy kàddu gi nga xam ne moo valable fa nga war a jëlee la ngay kii waaye du fu la neex jëlee xam naa dañ koy yemale foofu commentaire rek la woon sëñ Fallou ñu ngi lay sant bu baax jariñ nañ ci xam-xam bi ñu ngi ñaan suñ borom lii ñu fi wax mu nangu ko dëppale ko ngërëmul sëñ Tuubaa tam jariñ ñu bëree bëri nekk tàmbali yeesal ay liggéey yeneen ngir yëfi gën a mën a jëm kanam ñu ngi ñaan sëriñ Tuubaa gërëm ko te nangu liggéey bi te santuñu ci te barkeel ko barkeb sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf بسم الله الرحمن الرحيم
بشر الله تبارك وتعالى زوار ناظم هذه القصيدة وغيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام ألسش. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شهد خالق الورى للصائمين في رمضان برضاه القائمين. شهد خالق الورى للصائمين في رمضان برضاه القائمين. هباتهم عند الإله وافرة نالوا المنى في درجات الآخرة. رد لغيرهم عذاب النار بغير درهم ولا دينار. رفعهم برمضان الرافعون نفعهم بالصلوات النافعون. مد لهم من النفوس الباقي ذو الأراضين السبع والطباق. ضيافة الباقي لدى الجنان تمحو عناء الصوم بامتنان. ضيافة الباقي لدى الجنان تمحو عناء الصوم بامتنان. أجر الذي ما عنده لا ينفد